def ma it ci seen àdduna bii ñu ne ko yet la adaawul amaanati jooxe kóolare gaañi jooxe kóolare moom la Jibril tànn lii ngeen def lan la wuleen ma waay lii ngeen def lan la yéen jooxe ngeen kóolare jooxe ngeen wóolare bokkul waay kóolare ak wóolare kóolare Aliou Wade lañ ko tënke Aliou Wade able leble yóbbante wakiil dénkaane wóolare moom koo xam rek mu xam la nga jëfanteeg moom lu yàgg-yàgg soog koo wóolu defanteeg moom waaye kóolare da nga ko def ak koo xam da nga ko def ak koo xamul dégg ko rek di ko neex la Aliou Wade able ay ndigal ga laam nga leble yanara ga yóbbante waawa wakiil deel ga dénkaane Aliou Wade kon wóolare wi matal ngeen ko moo waral jataay bi te Sidou Bakar daana wax ni wóolare way wéq moo gan way mat mooy la nga matal gannaaw kooka mooy seen jataay bi soo maam bindu na ni fa fil ifaa yi ifaun fa awfoo wa naxdul ahdi min fi'li fu soq Xaaji Malik nee na kuñ ni mat la te doo matee wóolare matoo ku gën ni faasix nga du ko tañu Muhammad ni laa imaana man laa amaanata la wala diina liman laa salaata la wala salaata liman laa taharata la Muhammad nee na ku ñi am nga ngëm te doo watal wóolare amuloo ngëm ku ñi am nga diine te doo julli amuloo diine ku nit la nga julli te doo laab julli wuloo yàlla ni inna allaha ya'murukumu an tuwadul amaanaati ila ahliha gis ngeen laay joojule ka taxoon yàlla wàcce ko kooka gëmul yàlla gëmul Muhammad waaw dama ni inna allaha ya'murukumu an tuwadul amaanaati ila ahliha ki taxoon yàlla wàcce ko gëmul yàlla gëmul Muhammad wóolare rekk la kan la kañ la fan la kan la Usmaan abi Talhata al-Hijbi moo amoon saadul Kaaba fan la fatxu Makkata kana Muhammadu Rasulullah dafa ni cëpp Kaaba ga Usmaan naka la ko séen fekk xeexu xolam des ci xolam mu tëj Kaaba ga yëg ca kaw ñu laaj ko caabi ji mu bañ loolu doy ko muy kokkali mu ni su la xamoon ne yàllaa ko yónni danaa ko tijjil Kaaba ga foofu la Ali mere engagé ko fa mu ne wañ loxoom nangu caabi ji tijjil Muhammad ba Muhammad defee la muy def ba pare tëjaat Kaaba gi rek ki bàyyi Muhammad muy Abbas ma nga ca ànd ba ma nanguwaat caabi ji ni ko kenn du ko delloo kii ndax lii mu ci def yàlla wàcc laay ji aha caabi ji bi ngeen ñëwee kenn ko fekkoon ci loxoom delloo leen ko Aliou nga bar caabi ji di ko jox Ousmane mu gis boppam gedd ni caabi joo xam ni dañ maa gaañ toroxal ma soxlaatuma ko mu ne ko joxuñu la ko bu doon nooyoo duñ la ko jox yàlla wàcc laay ji tax ñu jox la ko muy yàlla wàcc laay ngir man Ali ne ko waaw mu ne ko nag man it ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw yow sa cheikhu tarqiyati sa cheikhu tarbiyati sa cheikhu tariqa sa cheikh alxalifa matal wala moom fu muy féete waay Xaaji Malik matal wala fu muy féete waay sunu way juri matal fu mu féete waay yal na yàlla fay leen moo tax Jibril loola tànn